jërë ngeen jëf suñu mbokku téléspectateurs yu inforewmi.com di leen nuyu bu baax di leen jaajëfal tey dama déplacé wu ñëw fii ci Sébikotane seet si jëmm ji di Serigne Modou Ladiane ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci dalal gi ñu dalal fii ci këram ñu bàyyi ko mu nuyoog suñu mbokku téléspectateurs yu Inforewmi xam naa gëjoon nañ koo gis sax. Bismillaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent Muhammad ñi ngi sant mboolem wàllu yàlla yi comme ni ñu ko waxee rek. képp koo xam ne yaa ngi seetaan site bi te fekkoon yaa ngi ci jafe-jafe yàlla mi nga xam ne moom moo ne yaddu laa fawqa aydihim yal na jël loxoom bu sell booba waaye yal na jël loxoom bu tedd booba teg ko ci sa bopp ba lépp lu nekkoon sa jàngoro mu jóge ci yow ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Serigne Ladiane tey liñ bëgg a waxtaanee ku ne xam ne ni ñu ngi ci période sedd yow ku la xam-xam la nga yëngu ci wàllum pàcc li jëm ci ay ndoxu cité yu mel noonu yëpp yoo xam ne si ay tawat la yuy gàllankoor di nekk ci yaramu doomu aadama sedd bi ku ko xam ne ay mi ngi ci jamonoy sedd fi mu toll nii moo xam mag wala ndaw am na ñoo xam dañuy yor feebar yoo xam ne bu sedd jotee feebar yi day yëngu day faral di génn surtout ñi nga xam ne dañoo amul ndoxu cité xeet yu mel noonu sedd daal léegi gënal sonk ak ñi nga xam ne seen tànk day métti seen digg di métti ak yu mel. waaw gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent yàlla Muhammad ñi ngi sant mboolem wàllu yàlla yi di leen sant bu baax a baax ci déplacé bi di wax na rek maanaam sedd bi moom mboolem feebar yu bëree bëri dafay feeñ dafay génn. ñi nga xam ne dañu yor wàllu asma ak ñi nga xam ne ba ci wàllu sëy sax am na ci ñu bëri ñoo xam ne ci wàllu sedd maanaam nañu war a sëyee dëgg-dëgg duñ ko man parce que maanaam sedd bi daf leen a tënk ba nga xam ne la ñu war a jot ci seen bopp duñ ko jot te dañu am envie sëy maanaam sedd bi ñu ci bëri dañu am envie pour jaxasoog seeni soxna mais dañu am jafe-jafe boobu maanaam dañuy gaaw a wàcc wala pour mu gaaw a jóg daf leen a jafe wala su jógee sax maanaam na mu war a dëgëree du ko dëgëree bu ko defee sedd bi ñi nga xam ne dañu am wàllu rhumatisme wala arthrose wala xeet yu demee noonu day dugg ci seen tànk yi ci seen yax yi dañu am jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram boobu waaye bépp lu mu ci mën a doon rek ci kàttanu yàlla mbaa xam nit ki bu ñu seetee bañ consulter ko rek xam lan moo ko tënk incha allah danañ ko saafara maanaam pour teel a bàyyi xel ci loolu moo tax ñu defar suñu bitig boo xam ne maanaam lépp loo xam ne wàllu jàngoro la moo xam jàngoro bu mën doon parce que amul fenn foo xam ne alxuraan wax na ne jàngoro bii dañ koy faj jàngoro bii du wér loolu man gëw ma ko bokkul ci sama gëm jamono ji nekk rek kon alxuraan dafa ñuy wax ne wa min kulli seen xasnaaw say jéeni loolu borom bi subhanahu wa taala moom moo ko wax mu ne maanaam lépp lu mu bind rek moom yàlla ñaar la ko def kon maanaam bépp feebar boo xam ne indi na ko am na leneen lu mu tekki pegg loo xam ne mën na ko saafara alxuraan tamit def ne maanaam bàyyiwul dara kon téere boo xam ne bàyyiwul dara nag maanaam nit ki moo am yamukaay nit ki moo am tolluwaay ku nekk nag am na sañ-sañu wax ne man kat fii laa yem man kat fii laa toll man kat lii laa mën a faj waaye man lii laa tële waaye ku nekk am na sañ-sañ wax ne fépp feebar boo xam ne indi nañ ma ko dinaa ko xool ba xam feebaru lan la ma xool ko xam fan laa ci jaar ci kàttanu yàlla mbaa xam ñu saafara ko ñu nag alxuraan la ñuy fajee waaye tënkuñ ci alxuraan rek ndax borom bi subhanahu wa taala mboolem mbindeef yi mu fi indi rek lépp ay njariñ la moo xam garab yi moo xam gàncax gi moo xam lépp loo xam ne yàlla bind na ko rek mu nekk mbindeef maanaam loolu njariñ la te njariñ loolu nag doomu aadama bi mooy def yitte mooy góorgóorlu mooy gëstu ba xam lii kat lan mooy njariñam lii soo ko booleeg lii lan lay def parce que alxuraan bépp aaya boo ci gis am na saar boo xam ne moom la tolloog kon bu ko defee dañuy wax ne sedd bi feebar yu bëree bëri dañu feeñ waaye nag incha allah ci kàttanu yàlla képp koo xam ne jëflante nag Serigne Modou Ladiane ci kàttanu yàlla mbaaxam danañ ko saafara te it ci alxuraan lañ koy liggéey ak ci sunguf yi ak ci mboolem parce que damay wax ne ñun tënkuwuñ ci benn xam-xam parce que yonent yàlla Muhammad dafa wax ne maanaam bépp xeetu xam-xam rek nee na xam ko moo gën nga ëmpule ko moo tax mu ne xam-xam jar na jógee fii dox ba siin soldaale weñ dox ba siin loolu yonent yàlla Muhammad moo ko wax kon xam-xam nekkul ne da ngay wax ne xam-xam bi baax na war naa ko xam waaye xam-xam bii kat xam-xam bu bon la war mu ko xam fexeel ba mboolem xam-xam yi nga tënk ko fexeel ba mboolem xam-xam yi nga téye ko bu ko defee nag lépp loo xam ne rek lu mën a jëriñ jaam yàlla yi la wala lépp loo xam ne loo mën a jëriñoo la rek incha allah nga utiliser ko kon danañ liggéey ci xam-xam bu ñuul danañ liggéey ci xam-xam boo xam ne alxuraan la dañ liggéey ci wàllu sunguf waaye danañ liggéey ci wàllu ren incha allah léegi damay taxawandi ci garabu comme ci ngóoro boobu nga doon wax sànq ndax am na ñoo xam si xëy na umpale nañ loolu ni bu sedd jotee nan war a sëy dëgg du ñu sëyee te am na ñoo xam si carrément dañoo tële kon tey su ma déggee sa wax ñi nga xam ne si dañoo tële sedd lañ war a gën a mën a faju ci leen war a gën a mën a wut ay garab yoo xam ne dana leen tax ñu mën a sëy maanaam sedd la ñuy gën a am jafe-jafe ci wàllu sëy parce que bëri na ci ñoo xam ne sax waxuma sax ci wàllu sëy bi maanaam sàkkara bi dëgër wala sàkkara bi maanaam boo bëggee jóg mu jóg waaye dañu am jafe-jafe ci seen sàkkara dafay dellu maanaam sàkkara bi dafay aneer di ras di dellu gannaaw mais loo xam ne dafay gàtt loolu bëri na ci jaam yàlla yoo xam ne ñu koy jàmbat bu ko defee ñu koy lancer waat appel di ko wax jaam yàlla yëpp leen wax ne nañ maytu di jël seen loxo yi di masturber wu seen sàkkara yi parce que bëri na ci góor ñoo xam ne am nañ soxna sax ñoo xam ne am nañ soxna mais dañuy jël seen loxo di masturber wu ci seen i sàkkara
te loxo nag dafa am tooke loolu dafay dem ba dafay yàq si ci sàkkara bi jamono ju nekk ñu ngi koy wax pour jaamu yàlla yi moytu lu mel noonu loolu am na ñoo xam ne am nañ soxna ñu ngi koy def am na ay jigéen yoo xam ne sax dañ koy def maanaam jigéen ñi dañu koy jàmbat am na ci ba taay jigéen ñoo xam ne ñëw nañ ne ñoom dañuy masturbé wu ci seen wen yi ba dañuy dem ba yëg ne seen maanaam seen ndox tuuru na wala dañuy masturbé wu ci seen kanam di ci fo ba yëg ne seen mën yu tuuru na loolu tamit maanaam ni jaamu yàlla bu góor bi nga xam ne maanaam dafay dem ba sàkkaraam mu delloo ko mu gàtt maanaam mu dem ba sàkkaraam na waroon a guddee duutu ko guddeeti dafa dem ba ku jigéen ki maanaam ni sàkkaraam waroon a gonfale na waroon a mel dafa dem ba daf ko delloo monte mu dellu gannaaw parce que gis nañ ci cas yu mel noonu bu ko defee ñuy wax ne jaamu yàlla yi nañ bàyyi xel ci di focc seen sàkkara maanaam musiba rek la leen di jural dana dem ba indil la tële dana dem ba indil la néew kàttan dana dem ba na nga waroon a jëflante ak say soxna maanaam boo waroon a séeg moom ñaari yoon wala ñetti yoon wala xeet yu yëpp daf koy daal di tënk ba dootoo ko mën a te kon sedd bi maanaam ci wàllu télé ñi nga xam ne maanaam ci problème mu sëy danañ am envie danañ ko bëgg waaye buñ jubee soxna si rek dañ bala ñuy jógal dafay xaw a yàgg wala su jógee sax na mu war a diiree du ko diiree yu yëpp jafe-jafe la boo xam ne bu jaamu yàlla bi ñëwee rek ñu xam lan moo ko tënk parce que dafa am ay xeet wàllu néew kàttan damay wax ne képp koo xam ne dafay defal garab rek teg ko ne garab gi soo ñëwee jënd ko rek moo faj sa néew kàttan man Serigne Modou la jaan damaa contre loolu maanaam jaamu yàlla bi faaw mu ñëw consulté wu parce que dafa am koo xam ne néew kàttanam rab moo ko def am koo xam ne néew kàttanam hémorroïde moo ko def am koo xam ne néew kàttanam maanaam dafa doon njaalo di doon fo di sëy ak jabari jaambur yi wala di taxawaal di def loo xam ne waru koo def dem ba jëlee ci néew kàttan am koo xam ne maanaam néew kàttanam da doon masturbé wu maanaam doon sëy ci loxoom loolu moo dem ba indi ko néew kàttan kon jaamu yàlla boobu pour nga faj ko faaw mu ñëw consulté wu nga xam moom ban xeetu néew kàttan la am boo koy faj nag nga xam ban yoon nga aw ak moom parce que néew kàttan yi kat bëri na waaye amul benn boo xam ne bokk naag moromam la koy faj dafa am néew kàttan boo xam ne kooku ren rek moo ko mën a faj ak sunguf am na néew kàttan boo xam ne alxuraan moo ko mën a faj boo xam ne lem lay ànd ak xorom am néew kàttan boo xam ne kooku da ngay ñaan ci borom bi subhanahu wa taala am yoo xam ne sax ay pour bu maanaam mbaam ngay jël wala yenn xeet yoo xam ne yu ci nekk rek moom ngay jël utilise ko mu jëfandikoo ko pour mu mën a nekkaat fa nekkoon dafa am loo xam ne daal li ñu mën a wax ci gàttal mooy jaamu yàlla bi bu mu nangu rek dem rek jënd garab rek pour utiliser ko bu ko defee dana xas borom garab yi dana xas ki nga xam ne moom mooy liggéey foofa te fekk ne moom moo juum da ngay dem consulter wu nga xam sa néew kàttan bi lan moo la ko def nga waxtaan ak sëriñ bi wax ko li nekk ci yow wax ko li ngay dund wax ko li ngay yëg bu ko defee moom tamit mu xool ko xam lam ci xam mu wax la ko bu ko defee xam yan garab la war a yëkkati jox la ko incha allah soo ko defee nga am ci tawfeex man li may yor bitig def ay garab yëpp képp koo xam ne ñëw na fa ne ma garab nangam laa soxla woon dama naa laa su ma sañoon da ngay consulter wu waaye nit ñi nag bëgg lu yomb ak wax dëgg yàlla day tax ba buñ sañoon dañuy fekk loo xam ne teg nañ ko rek ñu jën a dem seen yoon taw loolu gënul parce que am na koo xam ne day wax ne damay gaaw daanu rek fekk na gaaw daanu gi am na leen lu ci lalu gaaw daanu gi si di sàkkara bi moo bàyyi kon loolu boo jëlee lu lay dëgëral bu jeexee faaw nga wutiwaat ko kon li ci ëpp solo mooy nga consulter wu ba xam li la dal bu ko defee boo fajoo rek incha allah ci kàttanu yàlla nga jógee fa dootoo fajowaat ni wax ne dem naa ci sëriñ bi la fekk na ñu ci bëri ñoo ko teg seen bopp incha allah léegi bu ñu ñëwee ci lu jëm ci hémorroïde yàgg nañu seq ay jataay nga di ci wax fekk na la sa bitig ba la nekk ci Tëngéej nga bari ay garab yoo xam ne si yaa ngi ko fa yor yoo xam si yu yëpp luy saafara hémorroïde la ndax mën nga ñëw di kaatal ci feebar boobu ndax ba léegi mi ngi wéy di gañe nit ñi di sonal population bi. waaw xam nga ci dundin bi la ndax jamono ji léegi jamono naqari na te wax dëgg yàlla maanaam nit ñi li ñuy jëfandikoo maanaam yu ci mel ni ceeb bi di ko añee di ko reeree wax dëgg yàlla dafa xaw a doy waar ak yeneen xeet yoo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo yoo xam ne wallaahi moom moo yokk feebar yi te mu ne su ko lim parce que soo ko waxee rek ñu ne dafa toog yàq produit wu jaamur ngir bëgg a jaay produit am te fekk du loolu maanaam wér gu yaramu jaamu yàlla yi moo ñu war a gën a yitteel moo ñu war a gën a saxal moo tax jaamu yàlla bi na bàyyi xel ci boppam na bàyyi xel ci li muy lekk na moytu lekk lu diis ba pare tëdd na bàyyi moytu lekk lu niin ba pare tëdd yooyu yëpp dafa indi jafe-jafe jaamu yàlla bu lekkee ba pare même bu doon 30 minutes nag war naa doxantu ba yaramam tàng su ñëwee mu xëppoo ndax doogu tëdd yooyu dana ko dimbale hémorroïde ni muy feeñoo ci jaamu yàlla yi jamono bu nekk ñu koy wax dafa am boo xam ne dafa génn am boo xam ne dafa nekk ci biir maanaam jaamu yàlla bi bu fekkee ne moom dafay lekk 3 fois ci jour bi bëgg a toog ñaari fan wala ñetti fan tam dem toilette war naa xam ne am na jafe-jafe boo xam ne am na ko parce que biir amul fu mu denc mbalit te jaamu yàlla bi bu dee lekk te du dem toilette dafay gis ne loolu mooy dem ba di ko indil mauvaise haleine maanaam dafay dem ba di ko indil gémmiñ gu xeeñ wala yeneen xeet yoo xam ne dafay bàyyi ko ci moom mu naan lii la ñu naan rab la nangam fekk déedéet fekk na mbalit mi nekk ci biiram bi te génnut mooy dem di génnaat ci yaram bi di génnaat ci gémmiñ gi di xeeñ bu ko defee du mën a jëflante ak jaamu yàlla yi yooyu yëpp jaamu yàlla da ko bàyyi xel hémorroïde daal fii mooy terminus bi dañ koy wax moo xam bu génn la moo xam bu nekk ci biir la wax nañ ko ci suñ émission yëpp wax nañ ko wane nañ ko ci suñ bitig bi wane garab yi koy faj képp koo xam ne am na hémorroïde bi génn su ñëwee ci kàttan yàlla nga xam ñu tàqale ko moom képp koo xam ne am na hémorroïde bu nekk ci biir la te hémorroïde su amee rek
su yàggee mu indi néew kàttan su yàggee mu indi saakara bu gàtt su yàggee mu indi télé hémorroïde daal dafay tas kër dañuy wax ne nag fii mooy terminus bi képp koo xam ne jaar na fi rek da nga tàqale ko moom incha allah ci kàttanu yàlla. sëñ Ladiane ndax boutique bi nga yor foofu Tëngéej dem naa fa gis naa fa ay kii yu baree bari ndax fàgguwaale nga ci sunu mbokk soxna yi nga xam ne dañuy faral di am karaw gu dagg. waaw xam nga am na produit yoo xam ne defar nañ ko yaakaar naa mi ngi fii sax ci kër gi yoo xam ne ñu ko def képp koo xam ne maanaam karawam dafay faral di ruus xam nga jigéen ñi ñu ci bëri seen karaw danay tàmbalee sax mais su demee ba yàgg rek dafay commencé ruus loolu am na produit yoo xam ne defar nañ ko yoo xam ne nit ki dafay jëfandikoo maanaam bu ko jëfandikoo maanaam dina ko may karaw ba nam soxla karawam toll mu toll fa maanaam képp koo xam ne sa karaw dafay ruus wala su commencé sax dem ba mu yàgg nga gis ne dafay dagg kooku wala koo xam ne karawam dafa nanguwul màgg incha allah ci kat yàlla nga xam defar nañ ay produits yoo xam ne pour wàllu karaw rek la ak wàllu karaas ak wàllu bopp boo xam ne maanaam dafay faral di miteeg xeet yu demee noonu parce que produit yi defuñ ko rek pour mu yokk sa karaw waaye yeneen xeet yoo xam ne dafay am jafe-jafe ci jaamu yàlla bi su ñëwee bañ consulter ko rek ñu jox ko bu dee ki nga xam ne moom consulter bi maanaam amul jot googu su ñëwee ci bitig bi rek kam fa fekk dana ko expliquer wax ko na mi demee incha allah mu jot ci garab yi mën koo jëfandikoo incha allah. léegi lu jëm ci tension doon lu doy waar moom it moom day dem ba rey sax nit ñi bari nañu tëdd polarisé seen tànk yi di metti yëpp tension moo leen ko teg nit day jékki-jékki rek daanu wala dem ci wana wi di sangu ñu ne daanu. xam nga Baye Cheikh man la ma daan wax depuis ba may tàmbalee faj ba léegi maa ngi koy wax képp koo xam ne am na tension boo xam ne day yéeg wala tension boo xam ne dafay wàcc loolu ñu ngi koy liggéey ci sump ci doomu sump laa koy liggéey maanaam tension képp koo gis mu am paralysé am ABC xeet demee noonu li ci ëpp tension moo koy def moo tax léegi ci njëlbéen wax ji maa naan la nit ki na bàyyi lekk lu diis ba pare tëdd wala mu bàyyi lekk lu niin ba pare tëdd yooyu yëpp dafay indi lu mel ni yàpp nga lekk ko mu diis nga tëdd noonu maanaam mën na indi paralysé ak yeneen xeet yi demee noonu maanaam tension moom bi yéeg bi wàcc ba ci yem képp koo xam ne am na ko bu ñëwee seet si ma rek ci kat yàlla mbaa xam buñ ko xoolee dana am garab yi ñu ko jox mu tàqali ko moom képp koo xam ne am na paralysé moo xam sidit yi maanaam dafa dem ba dafa tëccu wala xeet yi demee noonu bu fekkee ne teel naa ñëw ci Serigne Modou Ladiane bu ñu ko consulter am na garab yi ñu koy jox mu tàqali ko moom incha allah kon daal ñu ngi wax ne bu kenn am feebar rek daal di bàyyindi ko wala mu am feebar gëm ne moom dootul wér déedéet yàlla borom subhanahu wa taala indi wu fi nit ñi pour ñu nekk ci souffrance yàlla indi wu fi nit ñi pour ñu nekk ci jafe-jafe moo tax chaque jour damay tàllal sama loxo ne li fi nit ñi bàyyi moo xam télé la moo xam diabète la moo xam yenn feebar yi nga xam ne dafa am jafe-jafe wala rab la wala wàllu liggéey la man Serigne Modou Ladiane may wax ne yàlla indiwut jaam yàlla bi pour mu nekk ci tumaranke boobu wala mu nekk ci souffrance boobu képp koo xam ne am na ko rek su ma seetsee ci kàttan yàlla nga xam ne ñu tàqale ko moom incha allah. léegi bu fekkee lu jëm ci li nga xam ne si mooy day am ni ñoom dañuy am biir yu metti surtout suñu mbokki góor yi ñu am biir buy metti dañuy dem hôpital def ay rajo lu ne ñu def ko ba sonn mais duñ mën a gis feebar maanaam te leer na ñoom feebar nan parce que mititu biir waxam bu la attaqué fii doo mën a nelaw doo mën a lekk. waaw dafa am feebar yoo xam ne du feebaru hôpital ndax dafa am feebar yoo xam ne ndax borom bi subhanahu wa taala dafa bëri ay mbindeef yoo xam ne bind na ko te mbindeef yi dañoo wuute te dafa am mbindeef yoo xam ne yow jaamu yàlla bi yow yaa jëflante ak ñoom tooñ leen ñu dugg ci sa biir yaram te fekk yëgoo ko am mbindeef yoo xam ne ñoom seen bopp ñoom ñoo la tooñ dugg ci sa biir yaram te fekk yëgoo ko léegi nag dafa am feebar yoo xam ne mën nga dem hôpital mën nga dem fii ba France dem fu la neex mais kenn du gis ci yow feebar te jamono ji nekk yaa ngi yëg métit jamono ji nekk yaa ngi am jafe-jafe ci sa wàllu dund bu ko defee feebar yooyu nag ñun ci kàttan yàlla ba xam yàlla xamal nañu loo xam ne bu jaamu yàlla bi ñëwee moo xam biir bi métti la am moo xam góor la wala jigéen la yooyu yëpp danañ ko consulter ba xam lan la incha allah wax ko ne ko lii moo la tënk bu ko defee nag ñu xool yeen cay dox jox ko mu suuroo ko bu ko defee mu daal koy bàyyi xam nga ñun suñu faj tënkuwul sax ci produit yi ñu defar rek ndax produit yi moom faj nañ ay at doog ko liggéey maanaam nit ku nekk rek dem nañ ba suñu xam-xam yokk ci yenn xeet ñu liggéey ko waaye tey jaamu yàlla mi nga xam ne jàppoo nañ ko muy daanu ay rab loolu waa kër gi xam nañ ci lu bëri dañ ko def fii moo xam lu ko mën a tënk ci wàllu rab muy daanu ñu jàppoo ko indi ko su ñëwee incha allah dañ ko tàqali ko moom parce que bëri na koo xam ne mi ngi daanu di tudd turu nit di yuuxu ñu ne diw moo ko jàpp wala nangam wallahi la si laa la su ñëwee ñu génn ko waqali ko tënk fekk nit ka muy tudd sax ma ngi koy tooñ waaye kooku jotewul ak moom dara bu ko defee jaamu yàlla nañ bàyyi xel ci seen bopp waaye bu nit feebar rek toll ci benn tolluwaay rek ñu ne kii kat wax dëgg yàlla dem nañ fee dootul wér déedéet yàlla la may woon jeexut te la mayee te ñam ko doon may jóguñu fi kon bu ko defee nañ gën a wàkkirlu nañ gën a góorgóorlu amul benn feebar boo xam ne du wér man gëwma loolu ku ko gëm nag am nga ngëmam waaye yaa ko gëm sa gëm bopp waaye alxuraan waxu ko amul benn téere bu ko indi kon fa jaamu yàlla bi yem daal na wax ne foofa la yem keneen fam yem mu commencé fa dem ba feneen fam mën a yem mu yem fa incha allahu képp ku am jafe-jafe
na jóg ci boppam bu dul sëñ Mourou la sëñ Mourou la jaan na seet comme yaakaar na bu demee ci moom mu am tawféex mu dem fa yàlla saafara ko incha allah. sànq yaa ngi wax mbirum rab léeg-léeg day dem ba day jaxase sax mbirum ci askan bi parce que da ngay gis koo xam comme ni nga ko waxee rab jàpp ko muy yuuxu yooyu dañuy dem ba tam ci nit sax te fekk xëy na rab. waaw xam nga damay wax ne man nit ki ñu tam sax xam nga tam maanaam li njëkk a wane ne du dëgg sax mooy jaamu yàlla bi lan lay wax bu fekkee nit ki dañ koy tam lan lañ koy wooyee ki ñu tooñ kii de diw de dañ koy tooñ ku ñu tooñ kay dañ koy tooñ parce que bu fekkoon lañ koy wax dëgg la kay kon kenn tooñu ko kon duñ ko wooyee ku ñu tooñ nit mun ta jàpp moromu nitam jëxëram lekk ko wala mu di ko dundee wala leen déedéet waaye am na leneen lu laxu si ci biir nag loo xam ne wàllu baatin la maanaam dafa am loo xam ne moom nga jëflanteeg nit ki dafa am loo xam ne moom nga séq ak moom moo tax bi nga feebaree nga yuuxu tudd turu jaamu yàlla boobu léegi ñuy déglu nag daanaa moom kat jaamu yàlla bii moo ko jàpp ndax turam lay yuuxu moom la naa nga fekk kooku séqal ak moom dara waaye am na lu ñu jotee woon nag am na lu ñu jotee woon am na lu ñu séqoon loolu moo indi loolu yooyu yëpp nag nekkul loo xam ne lu ñu mën a leeral la jëxëran ci télé bi waaye ci kàttan yàlla mbaa xam kii lu mel noonu jàpp bu ñu seetee incha allah danañ ko wax li ko jàpp danañ ko dindi te jaamu yàlla yi muy taxal wax dëgg yàlla danañ ci seet ak ñoom bëri na jaamu yàlla yoo xam ne suñu dee am lan teg borom bi subhanahu wa taala ndax ñu ngi tooñ nit koo xam ne te boo xoolee presque ñuñ ko jiiñ ñëpp néew ji doole la ñu doon ñu ñàkk la ñu doon bu ko defee ñu jiiñ leen lu mel noonu te wax dëgg yàlla loolu man bokkul ci li ma gëm waxuma amul de ku ko gëm yaa ko gëm ku ne am naat nee nga am na man weddi ma ne amul waaye man la jaan li ma jàng te xam ko ci saayir xam ko ci baatin xam ko ci baatin tarbiya ba xam yàlla xamee ko wax dëgg yàlla gisuma ci doomu aadama boo xam ne mooy tiim doomu aadama comme moom di ko dagg di ko lekk wala yeneen xeet yi demee noonu am na neneen nag nu nit ñi di wooyee waaye loola sax wérut li wér daal mooy ki yuuxu na diw moom a jàpp am na lu mu seqal nit kooku ba mu jàpp ko loolu nag nañ ca dugg ci ku ko xam mu leeral ko jox leen lu koy mën a dindi mu dindi ko incha allah ci kàttanu yàlla parce que ki ñëw fii di daanu na rab a ko jàpp sax man gëwma loolu day daanu ñu ne rab moo ko jàpp moo ko nangam su ñëwee ma sëgg ci nopp bi taf li may taf li mu bàyyi ko wallahi illa si laa ilaaha illallaah taddu benn yoon di ñaar yoon ñu ngi ko def nit daanu na fi ay rab ñu jàppoo ko ay mbërë ko jàppoo indi ko mu ñëw ñu sëgg ci noppam tafle ko ba muy génn moo leen jiitu ci oto bi te ba muy wàcc oto bi dañ ko jàppoo kon yu mel noonu daal ku ci nekk fam ci yem na ci yem rek li nga ci xamul nga bàyyi ko ñu ko xam borom bi subhanahu wa taala def ci tawfeex incha allah. kon tey ñi nga xam ne si rab wala yooyu dafa dem ba yàq seen xel yi wala sax ñu liggéey leen ak yooyu ñu dem ba ñu baal ma ci kàddu gi ñu tuddee dof dem ba ñu tàqook seen xel carrément kon ñooñu mën nga koo delloo si wàcc sëñ bi gëw ma ne am na feebar bu ñu dul faj dama ne kum mën a doon rek bu amee jafe-jafe na ñëw consulté wu lañ ca xam ñu wax ko lañ ca man ñu def ko li ci des ñu bàyyi borom bi subhanahu wa taala man lu laa gëm feebar daal defal yitte yëngatul fa nga yaakaar ne war nga faa wéree doxal dem fa la ci def bàyyi ko ci loxo borom bi subhanahu wa taala amul feebar bu dul wér nag loolu moom lu ma gëm la incha allah. sànq yaa ngi wax garabu ngóora bi dama ko fàtte sax mais traitement bi maanaam ki nga xam ne si daf lay faj ba nga wér ñaata pot ngay jël wala ñaata sachet. waaw xam nga nit ki munoo ko wax na ko dinaa la faj ci nangam te fekk consulté woo ko ba xam feebaram fu mu toll am na koo xam ne dafa dem ba moom sàkkaraam sax jóg buubu jógutu ko maanaam day dem ba dañ ma koy jàmbat koo xam day ñëw ne la sama sàkkara day dem ba na nii rek ba commencé jóg rek jékki-jékki wàccaat day dem ba commencé jóg rek wàccaat am koo xam ne loolu sax eggu ca sàkkaraam jógatul dafa dee ki dem ba yegg ci sàkkaraam dafa dee li ñu koy jox mi ngi ànd ak lem ak xorom su ñëwee ci kàttan yàlla mbaa xam su ko jëfandikoo rek sàkkaraam dellu jóg mel na meloon ki nga xam ne dafa dem ba moom day jóg waaye dafay gaaw a tuuru mën bi mooy gaaw a tuuru wala na mu war a dëgëre du ko dëgëre moom tamit dafa am maanaam traitement boppam bukk la kuko kon daal faawu jaamu yàlla bi ñëw consulté wu ñu xam fi feebaram toll rek bu ko defee ñu jox ko garab yi ko mën a faj ci kàttan yàlla ak mbaa xam incha allah. sëñ Lidane comme ni nga ko waxee comme que say produit moom nit ñi dañ ko yittewoo maanaam taamu ko ci yow ndax yaa ngi xalaat nag tisaare ko ci régions yi dem lu mel ni ay Thiès ak côté yooyu yëpp nga tisaare ko ba képp ku soxla koo xam ne si garabu sëñ Lidane rek sax jëratul ngay ñëw Dakar. waaw xam nga léegi maa ngi koy waxtaan ak yow léegi bi nga ma waxee léegi ne ma gën nañ la gis dama ne la dafa am ci ay liggéey yoo xam ne ci lañ nekkoon yaakaar naa suma juumul mosoon nañu waxtaan ñu wax la ne Thiès am nañ fa place pour war faa ubbee guñ ko nag waaye ñu ngi woon ci liggéey boobu ak ci yeneen liggéey yoo xam ne nekkoon nañ ci mu tënkuñu bu ko defee rek incha allahu ak di waajal génn ak nekk ci yeneen bagage yu bëree bëri moom moo ñu tënk ñu nekk ci liggéey yooyu moo taxoon jamono yooyu yëpp ñu tëju nekk ci liggéey waaye incha allahu bu yuy sottee rek dañ la woo fépp foo xam ne ubbi nañ ko danañ woo waa Infos Rewmi ànd fa ak moom jaamu yàlla yëpp xam ko incha allah waaye daal ñu ngi lay wax ne liggéey bi dana yaatu ndax dana egg Touba dana egg Thiès dana egg Mbour dana egg Kaolack ak ci yeneen gox yi waaye incha allah comme ñun daal ñu ngi jamono ji ñu ngi Sébikotane ñu ngi Tëngéej ñu ngi Parcelles sax léegi xañ na la ma fay dem bëri tuut waaye daal maa nga fa parce que place baa nga fa lépp a nga fa incha allah ci kàttan yàlla baa xam dana gën a yaatu nag incha allah produit yi ñëpp danañ ci jot képp koo xam ne am na jafe-jafe rek parce que ndar ak fu nekk nit ñi fay woo
waaye incha allahu jaamu yàlla yëpp nañ gëm ne tawféex dana am ndax borom bi subhanahu wa taala moo ne gannaaw jafe-jafe rek jàppandal moo ci topp kon bu ko defee nañ séntu ne képp ku nekk ci jafe-jafe na gëm te góorgóorlu te xam ne jàppandal dana ñëw ci kàttanu yàlla ak mbaaxam incha allah. macha allah xam naa waxtu yi dab nañu lan ngay tàggoo rek. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di sant mboolem wàllu yàlla yi di ko waxee comme nañ ko waxee woon rek képp koo xam ne am na feebar bu nekk ci moom wala képp koo xam ne day seetaan info Rewmi ñu ngi koy wax ne yal na yàlla jël loxom bu sell booba yal na yàlla jël loxom bu tedd booba tekk ci loxo ci kaw boppam ba lépp lu nekkoon ci moom ci jafe-jafe mu daaxlu ko moom parce que damay wax ne borom bi subhanahu wa taala ñu ngi koy ñaan ci mbaaxam ak kàttanam képp koo xam ne nar naa ñëw ci ñun te bu ñëwee jàngoroom du faju yàlla yal na nga nëbbu ay bëtam ba moom bu mu ñu gis waaye képp koo xam ne bu ñëwee ci ñun jàngoroom faju aajoom faju yàlla yal na nga ubbi ay bëtam ba mu jëflante ak ñun ñu ngi siyaar ñëpp di nuyu ñëpp di baalu àq ñëpp di wax ne li ñuy wax rek mooy yéene jaamu yàlla yëpp ñu am tawféex ci kàttan yàlla ak mbaaxam ñu ngi siyaar ñëpp di sant ñëpp Cheikh di la nuyu di nuyu sëñ Babacar di siyaar ñëpp di kontaan bu baax ci teewaay bi di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy seetaan site bii di Infos Rewmi ndax site bu am solo la ndax même bu doon benn jaamu yàlla sax mas nañ ko dimbale te dañuy borom subhanahu wa taala képp koo xam ne sowee nga nit wallahi borom subhanahu wa taala dana la fay te bu doon benn jaamu yàlla sax jaaree na fi seetaan émission dem ca émission kooka jëflante ak moom yàlla defal ko tawfeex kon liggéey bu am solo ngeen a def ñu ngi leen ñaan yàlla mu wéral seen cër yokk tawfeex gi defal leen yëkkatiku ci barke yonent Yàlla Muhammad ñu ngi siyaar ñëpp di nuyu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah